Sidi jàmbaar la woon Sidi xeexkat la woon Sidi dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ba tey arabisant boo gis dafay am fierté dem ci plateau yi di wax sans complexe. sans complexe parce que dafa jàppoon ne arabisant itamit boroom xam-xam la làkk rek a ñu wutale bi tubaab bi indi ko Occident bële arab bi indi ko Orient ñu bokk nekk benn moo tax mu doon def diine ak jamono pour moom diine ak jamono war naa mën a méngoo boroom diine war naa mën a wax ci jamono bu jamono day doxi tamit mu indi tamit ne journalisme dans sa vocation première ci lim mës a doon ci lim yàgg a doon dafa nekk xeex pour le peuple militer pour le peuple mu jël journaliste wóolu leen ay professionnels teg leen di xeex ñun ci loolu la ñu màggee ci loolu la ñu kimmee moo tax mënunoo xam leneen waaw ci benn homme religieux rek laa gis sur une autre dimension wax dëgg yàlla beneen dimension intellectuelle mu indi lu mel noonu mooy Cheikh Ahmed Tijani Al Maktoum waaw Sidi ci tradition boobu la inscrire di combattre wone ne njàngum arab warut a nekk ngant fii ci Sénégal réew mu mel ne Sénégal nga xam ne 95% yi ay musulmans la Sidi moo indi loolu Sidi moo ñu indi loolu Sidi moo ñu décomplexé itamit moo décomplexé sénégalais yi ci question yu bari parce que lu bari nit ñi di ko doon jàppee affaire intellectuelle Sidi daf ko vulgariser ci population yi boo demee Sandaga lañ ko doon gën a déglu boo demee Thiaroye marché Thiaroye boo demee dans les banlieues lointaines fa la ñu doon gën a déglu Sidi nitu peuple bi la woon